والقلم وما يسطرون. mbokk yi asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu ñu ngi leen di nuyu leen ziar mbokk yi ñooy njabootu yaatal mbindum alquran karim fii ci Sénégal te compagnie 3S di ko taxaw muy liggéey bu am solo boo xam ne nii taxawu alquran la ñu di ko bind mbind mu rafet. xam ngeen ne ab concours la buy am at mu jot ren ji incha allahu taala ñu war koo waajalaat te jii doon jataay boo xam ne dañ doon tànn gu njëkk mbooleem ñi nga xam ne ay candidat lañu woon yónnee seeni kayit ci Sénégal gépp ñu daje nag tànn ci ñi nga xam ne ñoo war dem demi final tey kon ñu doon tànn ñeen fukk ñi nga xam ne fanweeri ay góor la ñu doon ak fukk yoo xam ne ay jigéen lañ waaye tànn it ñi nga xam ne régions yi nga xam dañu ne beraloon seenu concours mu diggante Matam ak Kolda ak Ziguinchor ak Sédhiou ñoom itam tànn nañ ci seen biir ñi nga xam ne ñoo war a dem demi final incha allahu taala muy liggéey boo xam ne it liggéey bu sell la boo xam ne ci xam-xam bu rafet la tegu ñi ki yëngu yëpp it ay niti alxuraan lañ ñoo xam ne ci daara niti daara lañ Sénégal gépp nag la ëmb muy liggéey boo xam ne am na solo lool ñu ñaan sunu borom dooleel mbokk yi nga xam ne ñoo koy taxawee te yokk leen kàttan ndax ñi ngi taxaw alxuraan ci anam goo xam ne mën nañu jàpp ne lii saabixa la ci àdduna bépp concours yi ne xam nañ ko waaye concours bind alxuraan ndax bii nii ñi soow ci mokkal alxuraan da nga koy def ba noppi nag yokk ci xam rasmu waaye mën ko bind te doo ci jóg kon du rek fi ni nit mën naa mokkal alxuraan bañ di ko soow waaye bu dikkii fii du jàll kon liggéey bu am solo la boo xam ne jar na yaatal tey it nag ndono la fii ci réew mi bokk na ci li nga xamee woon suñu réew mi bind alxuraan bind mu rafet mag ñi yàgg nañoo wax ne bu alxuraan demoon ba kenn gisul ci bokk ñoom mën nañ ko bind ndax bokk na ci li ñuy def nii alxuraan ji ñuy wax ñi koy bind duñ ko xool dañ koy mokkal yax bi mokkal niñ ko war a bindee ndax ñi xam ñëpp xam nañ ne alxuraan bokkut ak nit ñi bind arab bindu boppam la mën ngaa mën a bind arab mën ngaa jàmbaare lool du tax nga mën a bind alxuraan kon liggéey bu am solo la boo xam ne moo tax kilifa yi Alaaji Sëriñ Seck ak ñi mu àndal ñëpp Sëriñ Fallu teewal ko fee njaboot gi ñu ngi leen di sant di leen ñaanal yàlla dooleel leen te seenu taxawal alxuraan la ndax bu jëmee kanam rek alxuraan gën a ñëw kanam te alhamdulilah ñu ngi sant yàlla baax nag ndax bañ ko dooree ba tey at mu jot ñu gis ak yokku ñu bari gën a bëgg alxuraan gën a sawar ci bind danañ gis baax it ak taxassun buy am ci ñi ci bokk ci góor ña jigéen ñi ci gox yi ak gox yee nga xam ne ñoo féete penku ñëpp seetlu nañ ne bañ ko tàmbal léegi at mu njëkk ma ak yokk am na ca ba fi ne nii tey gën naa rafet nga xam léeg-léeg sax ñu àgg ci génne ñi ñuy génne dana jafe ndax da ngay dajale ñoo xam ne ñëpp dañuy rafet loxo ñëpp mën a bind nga xam ne tànn ci sax ci jafe loolu nga koy defee kon liggéey bu am solo la ñu ngeen yàlla yàggal ko te barkeel ko te lawal ko ne ba mu daj àdduna ndax lii jàpp naa ne wërta am Sénégal waaye daa war daj àdduna ñu ngi ndokkeel ñëpp di leen ñaal xale yi ñu tànn fii ñu war a nekk ay candidat ñi ñaanal yàlla daf ndam ñi ci gën a mën a bind jël ndam la insha allahu taala bu beneen ni ñeneen asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. waaw liggéey bi xanaa taxawaay bi di sant ñi seq liggéey bi rek tàmbale ko ci candidat yi déposé woon ndax ñooñu itam ñu mën a sant lañ ndax wuy si nañ daan wuy see di sant itam série bi ñi nga xam ñoo leen taxaw yor déploiement bi ñu ngi leen sant ci turu société C3S ci turu Serigne Seck xanaa nag di gën a beral ab sant waa région de Matam ñi nga xam at mu jot rek dañuy participer. mësuñ buñ tàmbalee liggéey ba léegi mësuñ ñoo dellu ginnaaw buñ toll rek seen déplacement mi ngi yokk ñoom itam ñi ngi gën a fonk liggéey bi ci turu sëñ Ousmane Dia nga xam moo ko jiite ak sëñ Amadou Tidiane Sall ak ñeen seqal liggéey bi ñëpp foofa te ñëwuñ te ñoom ñëw teewal leen fi ñu ngi leen sant bu baax a baax seen taxawaay ak seen coona te alxuraan rek tax. man maa ngi tudd Ousmane Dia jóge ba Ranérou nekk coordonnateur yaatal mbindu alxuraan ci région de Matam ñu ngi sant yàlla bu baax a baax di sant waa C3S comment que aussi ñi nga xam ñoo nekk ci bopp bi sama papa Serigne Fallou Seck ak sëñ Khadim ñoom ñëpp ñoo xam ne ñoo jiite liggéey bi bu njëkk région Matam bi da doon bind rek ñu yóbbu ko national. mais biñ demee ba yàgg ñu ne léegi nañu fexe ñu jéem ko wàccee mu dem ci région yi
donc si la ñu gis ne waa Matam aussi ñu war a bokk si kii bi yaatal ko yemuñu rek si biir région de Matam mais am na yeneen région yoo xam ne compté nañ ko si comme yi nga xam ne sama xarit bi Amady Tidiane wax na ko mooy Tambacounda ak Sédhiou ak Kolda ak Ziguinchor donc am na cofeel bu bari boo xam ne tey ñëpp ñu ngi soxla C3S résultat bi boo xoolee lettres yi nga xam ne génn na tey ñu ngi am 250 yoo xam ne génn na si région yi loolu yëpp lu muy wér ne gars yi soxla nañ mbind mi soxla nañ yaatal mbindu alxuraan bi am na solo si ñoom daal. dëgg la xam nga même boo xoolee première édition bi xamuñu woon kii bi mais bi ñu demee ba nga xam ne génn nañ ay livres joxe ko xale yi commencé nañ léegi tey di tiim si livre yooyu waa C3S bind ñu ngi bind liggéey bi mu ngi dox bu baax a baax. lii nga xam ne aussi am na solo parce que tey bés bi bu fekkoon rek waa Matam ñëwuñu woon wala waa yeneen région ñëw woon loolu am na mën na am lu mu indi si waaye tey lépp loo xam ne tey dañ ko xaaj ñaar ñu waa région bi ñoom ñoo bokk nañ si jury bi bokk ko waa national donc liggéey bi ñu si def tey liggéey bu am solo la liggéey bu am sell la amul benn problème. bismillahi rahmaani rahim alhamdulillahi rabbil alamin wasalaatu wasalaamu ala rasulillah sallallahu alayhi wa sallam assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu ko haalta e moon ko musidɗo Ahmad Tidiane Sall Matam gummiɗo to Matam hannde ari ɗo e Touba sababu o ko arde ƴewde déploiement baɗanoɗo to région Matam yinnoɓe jeeyede e concours yatal mbindum alqur'ana mo ganduɗa ko C3S en ardi ɗum Serigne Seck eɗen ñagonomo Allah nde Allah nawrata société o yeeso Allah waɗa hen ndenka muɗum min gari ɗo hannde noon ƴewde déploiement o ko déposano to région Matam woni fodde 250 enveloppe yinnoɓe jeeyede e concours yatal mbindim alqur'ana to banggue bindol ɓuura yorde bindol ɓuura sillude bindol ɗum adduno min hannde alhamdulillah bil alamin e nder 150 ɓe sohla hen ko 18 mon 18 personnes ko ɗum sohla e 150 ɓe min ƴeewi foof noon alhamdulillah Allah newni 18 personnes ɗi dañama 16 fodɓe jeeyede concours ɓe dañama ɓe ƴeftama heddi ko goto foof nodde wiye ko ñalawma naggam aɗa foti arde an aɗa jeeya e concours ɓe heddiɓe ɓe ƴeftaka ɓe kadi eɗen ñaago Allah kadi kamɓene yoɓe mbar feere ɓe tinno e jangde he ɓe tinno e bindol ngol ndewno sa wi concours tan to banggue bindol ko softinde yimɓeɓe janggoɓe ɓe ha mbawa ekkitade bindol no moƴƴi ndewno wawde jangde ko banggue wawde bindol kadi ko banggue ɗum noon en jetti C3S e mawɓe men jooɗiɓe ɗo ɓe hono Serigne Moustapha Serigne Khadim Ndiaye ɓe joguima miijo noon wawde wallodirde e C3S beele softinde janggoɓeɓe mbawa windude koye jangde jeeya ɗum noon jettanaɓe Allah kamɓe joguiɓe ngoɗon miijo ha C3S walliɓe hen ɓe jaada e mabɓe beele janggoɓeɓe daña softede wawde windude en jettiɓe hen no fewi eɗen gurdino ɗo hen coordinateur régional hono Ousmane Dia ko kañum ardi golle ɗe ko ɓuuri hewde ko jiiɗon ɗo ko liggey makko e darde makko e haajuji makko e hammuji makko min woni ballodirowo e makko ko ɗum woni ko adduna min ɗo hen hannde ko weltare mawde wodani min hen e C3S en mbawno wadde tan au niveau national ɓe ƴeewa ren Touba en kono ala ɓe mbi ko ɓayde ko yaatal mbindim alqur'ana woni yañude bindol alqur'ana donc sa wi yañude noon ana waɗa hen région ngaji ɗi foof ɗum waɗi kamɓene ɓe cuuɓi ƴeftude Matam ɓe nanɗo nder région ngaji Matam Tamba Kolda Ziguinchor Sédhiou ɓe cuuɓi ɗiɗo région ngaji 5 jeeyede hen ɗum waɗi amin beltaniɓe nde miijo mabɓe addi e yo ɗiɗo région ngaji jeeya hen weltare men ɓurde mawnude hen rawane nde mbaɗi toon concours nde ɓe dañi hen najaha mawɗo min dañi hen softede mawde ha ko ganduɗa hikka jinnoɓe hen foof ɓeydi keewal ngal ganduɗa kañumen nde wonno jii weltare ɓuural gongal hen ngal aduna ɗumen softede ha mbawi déposé goto foof en yiiɗi jeeyede hen hannde e concours yatal mbindum alqur'ana amin ñagonoɓe Allah nde Allah nawrata société o yeeso Allah kadi hokkaɓe cellal wonde judde balɗe assalamu aleykum wa rahmatullah بنعمة ربك بمجنون